daje ñëw doon seet si sëriñ bi wax ko li nga xam ne dëgg-dëgg mooy jaaxle Sénégal yëpp ndax fitna bari na ay bakkan ñu ngi rot violence bi bari na donc li nga xam ne moom moo ñu indi rek mooy daan nañ ko def sax bu ñu amee problème rek wala bu dëkk bi xawee yëngatu ñu ñëw sàkku si ñaan dañ am nañ yaakaar ci Touba waaw li nga xam ne moo ñu indi nag dëgg-dëgg mun naa ne suñu xol sedd na lool sedd na ci nit ñu terale sedd na ci nit ñu recevoir li gën a seddal suñu xol mooy déglu bi nga xam ne déglu nañu ak tontu bi nga xam ne am nañ ko ci sëriñ bi nga xamee ne wax nañ ko li nga xam ne mooy suñu mbébét sëriñ bi nag rafetlu na ko wane ne taxawaayu sëriñ Touba ak liggéeyam ak ñaanam ak coono bi mu ak ñëpp pour jàmm rek am nee na tamit dina def képp lay kàttan pour jàmm am comme ni mu koy def ñaan dana def ba juboo am dana def ba déggoo am unité am loolu nag dëgg-dëgg mu nekk ay kaddu yoo xam ne kaddu yu rafet kaddu yu dal suñu xel vraiment ñu ngi jóge Touba di sant yàlla bu baax di sant li xew dañoo tiital Sénégal yëpp la tiital Sénégal kenn xelam dalul tey te lii lenn ma ñëw ci mën a dindi mooy waxtaan bu ñu gisee justice ni muy doxee bu ñu gisee li nga xam ne aussi mooy force de l'ordre di doxe bu ñu gisee ñi nga xam ne dañuy wax résistance di doxe bu ñu continuer ci logique boobu kenn du ci gis boppam day gën a bon donc il faut que logique boobu nga xam ne mooy logique gu xeex logique gu fitna ñu teg ko ci suuf jiital waxtaan fexe ba nga xam ne jàmm dina am ci fii nga xam ne moom la ñuy jëm muy élection wu 2024 ñu dem fa ci jàmm ñu bëgg bokk lu am solo la parce que tamit sëriñ bi wax nañ ko tamit bu ñaan président bi am yërmande bàyyi ñi nga xam ne jàpp nañ leen moo leen jaboote waxtañ te nañ tamit mu wax kii nga xam ne mooy Sonko ñu ànd ak dal parce que loolu mooy tax ñu am ay conditions yoo xam ne dinañu mën a waxtaan ñëpp wóolewante ñu fexewaat tegaat Sénégal ci yoonu boo xam ne mooy yoonu jàmm